contentement ñëw tey fekk si la. maa ngi leen di fay di ziar àddina bi yëpp di leen baal wax ci kàddu yi di ndokkeel àddina bi yëpp di ñaan xam la ko li seen jàmm sunum réew ak bitim réew di ñaanal suñu xalifa Pape Doudou Mokhtar moo ngi njabootu Seydina Limaamu di leen ndokkeel seen bisub maam gi di ñaanal sëñ Mountakha Bassir sama baay bi xam nga ne xalifa yi fi nekk yëpp ku ne am nga looy représenté kii fi nekk tey sama baay la mais man mii di doomam defe naa lu mat 17 ans gisuma ko teguma ko bët te mi ngi ci kër gi mi ngi ci dëkk bi li muy firi mooy njàmbure ak maanu ak tey sa bopp fi la àddina toll sëñ Mountakha Bassir tamit kenn déggu ko ba muy tim sëñ Sidil Maxtaar naa kan yàgg fi te wér ñu lay xoole sëñ Bamba fii nga toog kenn bëgg fi toog bëggunu ko kon Mbàkke balay si moom yàlla na ko yàlla bàyyi moog njabootu Seexul Xaddim sëñ Babacar Si Mbay Si Mansour ful la jaak dëggu jaak jàmm ja ne ca moom sama baay bu baax ba fii la ñëw ni leen sama doom laay jaale si papam kon maa ngi koy ziar ak njabootu Sidi Hadji Malick Cheikh Maye Niass le régulateur yàlla defal ko jàmm soo demee Ndiassane maam bu Kunta Ndiassane ak lew na Niassène fépp yem ci àddina ba ci jàngu bi jàmm lañ soxla suñu réew borom Kazu Rajab nee na yonent bi dafa ne lay ma ni cëpp bàyyi laay ni ci laa ne aji boo daay lay sëñ Fallou nee na ku góox essence di hôpital bu tàkkee yow lay jëkkaray nanu on jàmm loolay nuyoo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyoo bi am na solo waaye mu mel ne Kazu Rajab gi ak appel bi ren daanaka dafa xaw a coïncider wu. du xawul coïncider ñoo bokk te waaw dañoo bokk sëñ Fallou lu leer la wax dafa ne yonent bi dafa ne lay ma ni cëpp suñu paree ci saabaan bi defe naa bu nu paree ci rajab bi saabaan moo ci topp maa ngi laase waa addina la moo tax yonent bi ne woon ni saabaan sahri yi lu taxoon mu ni woon saabaan mooy sama weer parce que xamoon na ni ci lay ñëw mu jóg jamono muy borom oote bi di Seydina Imaamillahi Mahdi Muntasar moo tax Serigne Fallou Mbacke ci boppam ni woon moom it yonent bi dafa ne lay mu ni cëpp wàcc kon weer wi daal weeru barke la yawma saabiati isrina fi rajab imsaaka sayduna imaami muxtarim lama flaxallaahu sub an inda tal ati samsi yowmal ahdi daha saxlayni kullihimi fa rafia zawta zikrallahi qaala ajibo daye laay saxrayni kullihimi loolay oote bàyyi laay bii mag yëpp bokk ko Sénégal képp toog kon li may wax rek moom laay delluwaat jàmm daal moo gën ci réew mi parce que ay mag ju baax ñoo fi ne ci barke seen ali moom 144e édition mais at bu jot day gën a neex at bu jot mbooloo mi dañuy gën a takku at bu jot mbir yi day gën a tawféex. waa xam nga kon weddikat yi ñoo war a xoolaat seen bopp wax naa ko démb ci rajo bi wax naa ko barke démb Sen TV waaw mais bu màggal Touba jotee Patte d'Oie la embouteillage bi commencé ñooñu ñëpp kenn bëgg leen nax maintenant ñëpp rang jëm Touba ba ngaa bu du mënoo sëq tànk léegi sëñ Bamba bëgg a nax ñooñu ñëpp kon ki li muy woote dëgg la ku ñëw Yoof tey wala nga dem Ngor nii léegi suba boo ñëwee jàmmalaay soo moytul doo fa xaj waxuma la cérémonie officielle waxuma la man rek man ñi xale bi waaye ñi fi ñëw maamu gaa yu baax yi toog ba muy woote dañ ko doon wax da nga dof 1883 ay mbokkam ni ko da nga dof sama maam tëbul tëb woote sama ñoom papa fee ñu nekk tey léegi ca Ngor fa la leeram nekkoon junni at muy seet fan la war a jëm bi mu gisee fi mu war a jëm li tax lébu ka mis li Quraysin màkk ay xërëm a fa nekkoon lébu gi ay xërëm rek a fa nekkoon bàyyi lay ñëw wasaare xàmbe ya toj ka toj ndaaye saxal fi baatu laa ilaha illallah moo tax ñun sonn koo ci nuyu rek ni ko laay Mamadou Mokhtar laay loolu mooy woote Seydina Limam bàyyi laay il a été clair lu leer la wax dafa noonu mën a démb mën a tey sallallahu alayhi wa sallam yàlla yàlla yokk leeram. na nga gisee actualité Sénégal. actualité Sénégal de man pour man loolu sax du actualité. tolluwaayu réew mi. mën naa ne sax du tolluwaay. ñi dof toppaleen rek ñu am problème. man foofu rek wax laa ci wax man kenn du ma dugal ci lu ma bëggul bu may topp damay topp sangu si damay topp ci sëñ Mountakha Bassir fu mu joxañ ma joxañ fa sëñ Bay Si Mansour fu mu joxañ ma joxañ fa sama baay bii fu mu joxañ ma waxuma la sax ñoom mais sunu mag yi rek Cheikh Mbacke mi nekk fii rek lu mu joxañ ma joxañ fa bu ñu tënkoo ci kilifteef coow du am waaye bu ñu bàyyee ba réew mi lëj ñi ko lëj ñu nekk ci ginnaaw yi à part di saaga ay nit seen affaire ki leen di tontu wala ki leen di déglu kookoo am jot man aw ma seen jot yàlla xam ne aw ma seen jot gi ma am mooy lii parce que ba ma xamee ni yàlla ak yonent bi mi ngi ci yoon yi ci yoon walaa jël xam nga bu ñuy waxante te yàlla tax bi sëñ Bambey dem géej amul ku ko gunge maamu kenn gungewu suñ jox bi muy dem fukki doom ak juróom dee na mu suul leen xur Mbàkke muy dem bind asirumaal abraar kenn amul famille bu gunge seexul xaddim dafa ne am na ku ma gunge kan la rafiixi kitaabalay wal Mustafa nabi wa ashaabahu fil baari hiina aduuru kooku du sa morom kooku xeex li muy xeex
dem ba Gabon ñii di wax seen i baay bu ñu leen fa boole woon ak muus dee nañu ba yàgg mais Sëñ Bamba dem ci géej gi ñu boole kaag gaynde boole kaag nag bëgg ko toroxal mu maf ñaandu leen ñibbi si andi Touba tey kuy waxal yàlla su màggal jotee Serigne Touba mi taxoon màggal gi am naanu ci kaasu ndox lekk ci soble te lépp Mbàkke Balaye si moo ko waral kon li ci war mooy jël xol yi dëppale ko Seydi Hadji Malick yaa ngi xalaat waa ji ni gàmm dafa araam Maodo tontu ko wal këfu ma darabat unsan wala zakaran ma xaadiman aba min xaybin walam gis nga Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick kee taxaw ni gàmm dafa araam yaay Rasulullaay ëmb ba am 6 mois yëgul ni ëmb na Maodo ne xam naa ko min baadi maa xat xalat waawun yuqaalu la kii wax ak moom kan la ha anti xeeru màkk yi ak garaw màkk yi ñoo doon wax soxna si hé yaa ëmb xeeru xalxulaay doxal ndànk ha anti xummilte badran sayyidal umami ñu ko di doxal ndànk xeeru xalxulaay Aminata di geesu xamul ñi muy waxal ñan la léegi Maodo ne Tiwaawan dégg xeer yi wax Rasulullaay nekk ci grotte bi Seydi Hadji Malick ni maa ngi ci suufu grotte bi wa kaana bat an ala xubbil xalaa'i ilaa an jaa fil xayrul xutti la mel mi bàyyi laay taxaw fii Seydina Issa nekk nii fii ñu xëyoon ci suba kookoy taaw Seydina Limaamu ñu bëree bëri dañ naan kookoy Limaamu tudd Limaamu tëdd ca Yoff sama maam amul photo kii tëdd Cambérène mooy taawam sama baay di taawam ku tedd kii di taawam te maam Seydi mii tëdd Cambérène beneen affaire a ngi noonu na Sénégal déglu de yàlla moo ne woon reyu ma Issa daajuma ko kenn reyu ko man yàlla yéegal naa ko ci kaw dinaa ko wàcc waat de anam soo demee Amérique da ngay gis ci pancarte yi ñu naan Jésus is come on Issa day ñëwaat léegi oui Issa américain da naan Jésus is come on ñu naan Jésus day ñëw xam nañ ko parce que ba ñu demee Galilée Nazareth Jérusalem Issa yéeg bi muy wàccaat mu ànd ak benn niir moo tax ñu ne Issa buy ñëw 33 ans lay wàcce ci at mbaam mu am benn bët lay war geen nga day weex dëkk ba muy dëkk kaam lay tudd maam Seydi am fanweeri at sama maam génn ko nag Issa mu ndaw ñaari kii mun bokk mbalk sama maam génn fi dem Dakar ñu génn ko mu dem Tëngéej ñu génn ko mu dem Pout ñu génn ko mu jaar Tiwaawan góor ga peese ka ne ko Issa mu ndaw nga tudd booy ñëw Issa wu mag ngay doon mu jàll Tayba Ndóomóor kër Baaba Alami kër Njobba jóge fa dem Fass Tayba te nanu fàttali ne yàlla ne woon na ma jaale ni nabi ay na maa kuntu fa Issa jaar xéwal dina fa fa sama maam jaaroon muy Fass Tayba zircon baa ngi fay feeñ phosphate baa ngi fay feeñ ay milliards ñoo fay génn kon li mu waxoon dëgg la mu am fa ñetti at baayam génn adduna bu borom woote bi génn adduna bi mu génn adduna ñu war ko rob bu dul woon dëgg maam Seydina Ali maam génn na adduna ñeenti fan kenn robu ko bu dul woon dëgg day décomposé wu mais keroog li gën a rafet maam Seydi jóge Tiwaawan war saxaar ñu compté Tiwaawan ba Yaraax mi 7 gaar 7 ciel 7 gaar mbaam mu am benn bët train bi lampe ba ca def li la naan mbaam mu am benn bët ah labbe yi taxaw même jour ñu Issa tey jii lay ñëw kon su bàyyi laay ne mën a démb mën a tey te dañul tabax ay armeel 1914 ba tey feesul tabax ay armeel Yoff le 29 août 1909 feesul te armeelu Bàqee yii mi ngi fees te yu bàyyi laay feesul gas teen bu neex ci boori géej gi muy génn ndox mu neex la mu waxoon bu lu woon dëgg du mel nii kon ñu ngi ndokkeel waa addina bi ñun doxuñu ci tariixa man tey boo xaroon sama dën di nga ci fekk Seexul Xadiim dëgg la soo fekkoon ni fekk Sëñ Babacar Si di nga fi fekk mag mais am na ku bëgg Modou Lo demal nga yeddi kooku am na ñu bëgg ay mbër ba seen mbër buñ leen daanee duñu reer léegi man ma bëgg sëñ bi nga may yedd la may yedd le 11 mai bu jotee gars yi am na waa ju ñuy feetal ku tudd Bob Marley dañ koy feetal di ko màggal ñun duñu màggali ñu kon noonu rek la yëf yi demee Sénégal nañu bàyyi wax ju bëri te soppante Serigne Babacar Sy neewoon na ku amul parfum dendeel ak Serigne Mbacké Touré mi ngi xeeñ parfum mu yóbbaale jàmmam nañu soppante bëggante fii la fi nekk de ku sonn yaa sonal sa bopp ku tardé yaa tardeel sa bopp lu waaye rendi sa loxo lay nàcce waaye bu wëccaxoo ku mu dal di nga raxasu nañu bëggante foofu la affaire bi waaw. am na solo sëñ bi balaa ñuy jeexal rek dañoo gis complicité bi nga xamante ne moo am sa diggante ak këru diine yëpp tey suñ ne murit bi ñëw nga ci léegi waaye noonu nga mel ci këru tarixa diine yëpp lan mooy secret bi. secret bi yàllaa ko santaane yàlla ni dama am famille waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu xoolal kii papaam sëñ Xabbaan Gueye ku xam sëñ Abdoulaye xam nga sëñ Xabbaan Gueye
papaam ak sama baay ñoo doon ànd di dem Touba di dikk ñii ñëpp suñ Mbàkke Touré sama gars yi to suñ Moussa ñun ñëpp ñoo bokk lépp li naan équipe ñoo bokk équipe parce que lan l'islam moo ñu link yàlla moo waxoon yàlla moo wax ni l'islam benn buum la ngeyaalu leen ci bu leen tàqalikoo loolu yàllaa ko santaane du link yàllaa ko santaane waa ji dafa ma bëggoon dugal xam nga gars yi dafa bëri ay seytaane waaye dafa ma bëggoon dugal ñoo ne ma dégg naa murit nga ma ne ko boo ma niwul saadax si nga ma tooñee yow match ba tas dafa bëggoon lu mu yóbbu ma ne ko soo ma niwul woon saadix rek ma mere la mais saadix laa mais xoolal baytu Seydi Hadji Malick ñun nin koy waxee su burda jotee damay burda suñu Mbàkke xam ne li may wax ñun loolu mooy suñu secret ñun dañoo war a bëggante la preuve sama kër baay ngay fekk Cheikh Mbàkke sama kër baay Cheikh Abdoulaye Lahat sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou sëriñ Bassirou Soxna Diarra sëriñ Modou Moustapha Cheikh Tidiane Sy sëñ Mansour Alaaji Ibou Sakho bal xaw mi fii ma dëkk ci gannaaw moo fi dëkkoon daaw géej la nelaw kon lépp benn la géej gii nag géej gii ku yor usine suukar defa ni mën nga kaa suukaraat sa bopp ngay nag sa suukaree jeex te géej du dal balaa ñuy jeexal sëñ bi suñ toll réew mi day soxla dal sëñ bi gis nga jafe-jafe yi nga xamante ne moo am ci réew mi fi mu ne réew mi soxla na ñaan soxla na dal tey ñu bàyyi la rek nga ñaanaat ndax jàmm mën a dellu si waat bu baax a baax ci réew mi ndax soxla nañ ko xam nga jàmm ki ko bëgg moo koy ut rek nan ut jàmm rek nan ut jàmm rek jàmm ku ko utili sa bopp rek ngay sonal nañu ut jàmm rek am na lu waay rendi sa loxo lay naaj dëgg la mais man nan bàyyi saaga yi saaga moom garaawul sax yow li nga saaga nit ki xool ba sëriñ bi wax ba saaga geesul ndax am na sa këram déet jartu tontu nan ut jàmm man de loolu rek laa jox nan ut jàmm jàmmaagal duñu seen moroom duñu génn di wax parce que duñu seen moroom dégg naa ñu naan ñoom dañoo bëgg lu yombal seen affaire la yooyu yëpp du problème sëñ Mountakha ñun njabootam duñ ko seetaat miy wax ci yii xam nga nit da ngay muus sëñ Mountakha doyul xaalis dara à son âge lu mu bëgg am na ko qu'est-ce qu'il veut d'abord yàlla feneen foo ko classé nag loolu sa problème la muy sama baay muy sëñ Bay Si Mansour muy keneen ku leen saaga yaa xam saagal ba géej gi ñëw sa kaw sa affaire la amul problème ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jaa ngeen jëf yàlla yokkee seen xéwal yàlla yëkkati leen ba ci kaw yàlla bàyyi la fi ñu yàgg ñëw yàgg a fekkee lii si barke Cheikhul Khadim macha allah merci beaucoup